bayo yayo bayo bayo na Joor na ngeen def yéen a ci jàmm soxna mami na nga def naka waa kër gi tabarakallahu maam Yaasin na nga def yaa ngi ci jàmm tabarakallahu tey de dama doon xaaral ma ñëw rek xool fu Aliou Joor toll dëgg la kay ginnaaw moom gëj na noo jàng Joor Oustaz na nga def maa ngi fi yaa ngi ci jàmm ça va Joor ana kaye ba kaye bi kat Oustaz daa réer dama ragal maam Yaasin bi muy bale moom moo ko sànni mbalit sax déedéet Oustaz si kii bi laa ko fekkoon ci mbalit bi après ma génne kii wal fëgg ko tegal ko ci table bi ana kol gi kool gi kat ko jëla xanaa mbaxana la jëla lii mbaxana la wala solaatal tey nag dama bëggoon ñu waxtaan waaw dama bëggoon ñu waxtaan ndax itam nit lu muy def lu ne day fexe xam ko ban saar nga yemoon saal xul wallaahu ahad maa ngi góorgóorlu naka la xul wallaahu ahad xul wallaahu allahu samad lam yalid walam yakun kufuwan ahad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad maa ngi góorgóorlu de Oustaz. saar bi daf ko neex. walla dafa baax day aar. day aar kay. kon xam nga ni day aar. bu dee yaa ngi koy jàng te julli yow moom zéro ya. maa ngi julli. yéen ñëpp koy julli. yow moom sa kanam bu ñëwee gi. waaye dama bëggoon tey ñu waxtaan ci saar woowu yàlla di wax qul huwa allahu ahad. bu fekkoon yàlla day am carte d'identité saar woowu la te mooy xul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla moo naan Muhammad waxal day leen wax sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi nee na ki gën a nay mooy ki nga xamante ni nii dafa dégg turu Muhammad te waxul sallallahu alayhi wa sallam kon wax kay mi ngi noonu kon sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi waaw jàng naa nasaraan yàlla ni yonent bi yow waxal qul Muhammad waxal allahu yàlla ahadun kenn la nag ak benn la bokkul ndax boo nee benn di nga ni ñaar kon danga naan yow waxal Muhammad allahu yàlla ahadun kenn la allahu yàlla samadun ku nu jublu la lam yalid jurul kenn wala mu yula te kenn juru ko yàlla amul mag amul papa jurul kenn juru ko wala mu yakun lahu kufuwan ahad yàlla amul nawle kon saar wii bokk na ci saar yi nga xamante ni nii saar yu foor la. waaw oustaz moo defa conférence yi. waaw conférence yi kat mi ngi ci moom mi ngi ci kawam. mi ngi ci kawam xam nga dañ naan oustaz yi moom conférence yi seen traite la. waaye man xam nga lu may waxa ginnaaw bi ma sante yàlla julli ci yonent bi maa ngi gërëm sama yaay. waaw ni ko bëri waxee noonu laa koy waxee. sunu traite la dëgg la. yal na yàlla dolli sutura. amiin noonu la di. ginnaaw ñun koor yi rek lañ ñu jox. nañu ko jël rek. waaleykum salaam. waaw maa ngi ne. sama jabar boobu. ça va lan la. waaw noo def nam naa la. maa la raw. waaw maa la raw billaay sama càmmi. ça va na ngeen def. naka xale yi. ça va bien. pourtant kër ga laa jaar sax. ñu ne la maa ngi fii. waaw moo tax may xaar sama kër dëkkandoo la. comme boobu tukki daf ma dénkoon doom moo tax ma ñëw toog fii di waxtaan ak moom. waaw loolu moom lu rafet la. xam nga rek dëkkandoo àq la. waaw dëkkandoo de àq la mbaa ngi ci jàmm nii daal nga def. waaw seen ko nii rek namm naa la. ça va bi laa la raw gëj a gis yow kay temps yi rek maa bàyyi. yow bul wax loolu ñàkk jot rek xam ak koor gi. jot nag amul heure bi dafa gaaw war a teg ndogook yooyu moo tax rek nga gëj maa gis. waaw toogaay amul moo tax ma ne xam ma ñëw indi suukaru koor yi. la bàyyi yow ñëw daw ci suukaru koor nga dëkk. teraanga rek kay chaque jour teraanga yow kañ chaque jour nga indi suukaru koor. su ma teralu kan laa teral. joor teel sa loxo. bàyyi ko mu bokk temps de. yow xamoo kii ni mu mel sikk bu mu sikk moo tax ma toog fii dëgg la
xale day teey. lii tata mami bi moom tay baat na. waaw tegal ci suy. waaw xale bi il faut nga yónni ko suba. waaw ma jox ko teg bi comme ça mu nekk loo pour looy ñëwee yére. ah bëri na nag chéri li nga def nag bëri na. xam naa nga joxal ma ko imam rek pour mu jënd suukar ko. kontaan naa de. joo xoolal sama tisi yaayu moo taxu koo jóg de. sama njëkk bi laa bàyyi salte yooyu. chéri yow chéri ku la bàyyi. sachet bi xoolal sama njëkk bi laa ko fi bàyyi yaayu moo taxu koo jóg. xanaa chéri baal ma ñëw jërëjëf ñoo ko bokk. baal ma gunge bi. waaw garaawul baal ma merci waay jërëjëf nuyul ma waa kër gi. ok nañ ko léegi. oustaz loo wax ci teraanga bi. ah waaw ah lii rafet na. waaw rafet na yeneen bi daan wax naan. lii leen mayantey cadeau. dëgg la. waaw ndax leen di bëggante. dëgg la. waaw yal na yàlla dolli sutura. dëgg la man nag xam naa ni ooma toogaay. waaw damay ñëw dem léegi. dëgg la. ndax itam dama war a dem fële yegg ci conférence bi nga xam ni ah moom sas moom la. loolu nga xaar ndogu tey de fii lay ndogoo ci kër gi. comme sama waa kër dafa génn loolu baax na loolu loolu baax na nga xaar ndogu. loolu baax na waaw loolu baax na. oustaz dangay dem maa ngi dem. dama may 500 ma jëli séddoo. waaye yéen kii nit la. ah waaw. merci. waaye yow doo noppi non non tout ça yow. waaye yow Dior am nga xel. yow bàyyiwoo kenn. man de Dior naa ki nga xam ne nii dañ ko jox léegi suukaru koor. àndandoo bu bon rek. oustaz daa baax rek. Sambaay laa koy may. Dior te nga mën ci suba. Yayo, yayo, bayo, bayo, bayo. laajuma la. si.